بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. xam nga démb jàll na ñaareelu fan bi ñëw na tey ci wàllu Ukraine ak Russia ci seen xeex bi ñuy xeex ñoom ñaar. bala ñoo ubbi nag tey ci xibaaru tey dañuy delluwaat ginnaaw tuuti ci xibaaru démb yi. ki nga xam ne moo di président bi jiite mbooleem fédération musulman yi nga xam ne ñoo nekk Ukraine moom lañu jot ci téléphone, benn télévision arabe jot ko te moom day làkk arabe. moom mooy ki nga xam ne mooy leeral xibaar yu njëkk yi nga xam ne dégg nañ ko démb yëpp, yi ciy dëgg ak yi ci dul dëgg, ak fi mu nekk nii guerre bi naka la demee woon démb. leeral na sax ba xamle ne am na ci ay télévision yu bari yoo xam ne dañuy joxe xibaar yoo xam ne bokkul ak yi am, waaye moom mi nga xam ne mi ngi ci capital bi nekk ci réew ma di jullit jiite mboolem jullit ya fa nekk, moom dina wax diggante congum démb mi li nga xam ne moo ci jot a xew, leeral li ciy dëgg ak li nga xam ne ñiy faral ñii dañ koo wax ak la nga xam ne ñuy faral ñeele dañ koo wax. عبر سكايب السيد سيران عريفوف رئيس مجلس مسلمي أوكرانيا ينضم إلينا من كييف. سيد عريفوف، السلام عليكم وتحية لك في البداية. عليكم السلام ورحمة الله. في البداية سيد عريفوف، نسأل الله سبحانه وتعالى لكم السلامة وأن يحفظكم وأن يرعاكم في ظل هذه الأجواء التي تعيشونها، لكن صف لنا في البداية ما الأجواء في العاصمة، وخاصة بعد إعلان حالة الطوارئ وحظر التجوال، كيف تعيشون هذه الأجواء منذ الصباح؟ عمليا نعيش، يعني كثير من الناس يعيشون حياة طبيعية من حيث يعني عملية، جانب عملي. إلا أنه في المدينة بعض الطرقات التي ممكن تخرج منها إلى الطرف الغربي فيها زحمة شديدة جدا، وبدأت الوضع حواجز على طرقات كبيرة التي تؤدي إلى المدينة. طبعا المدارس والروضات والجامعات كلها حولت عن طريق عن بعد، يعني عن طريق الإنترنت يعني. وطبعا يعني هذه من ناحية عملية، يعني المواصلات عامة صارت بدون فلوس، يعني هي خطة الدولة عملتها حكومة. ويعني محطات الوقود waaw ki nga xam ne mooy wax mi ngi tudd Alioune Fof. xam nga ñoom dañuy am ay sant. Alioune Fof moom mooy wax. Alioune Fof mooy ki nga xam ne moo jiite jullit yi nekk Ukraine yépp ci wàllu fédération yi. waa ji daf ko laaj ne ko waaw léegi seen nu ngeen xëy ak seen démbo guerre bi nekkoon foofoog li ñuy dégg ci xibaar yeeg lu demee noonu. mu ne ko waaw ñun de ñoo ngi dund gi nga xam ne mooy xayatu tabiiya, te mooy nañ doon dundee. bu dee ci côté liggéeykat yi moom ñi ngi xëy dem di liggéeyi comme nañ doon def di dem di liggéeyi. mu ne nag su fekkente ni wàll gi féete ci sow capital bi moom foofa am na ay buuxante ci yoon yi ak ay embouteillage yu fa am. waaye ca côté booba la am ba tax na sax ñu def watul xawaajis, maanaam ay barrage yoo xam ne def nañ ko ci yoon yi ci côté sow capital bi. nee na itam oto yi nga xam ne ñoom ñoo daan jël nit ñi te oto gouvernement yi transporté yëpp gouvernement bi dafa bàyyi paas yi ne bu kenn fay. ngir lan? ngir yombal nit ñi seenug dem ak seenug dikk ci temps wu guerre bi.
يعني المحلات الغذائية أو طبيعة الغذاء والمواد الغذائية، مثل هذه أمور طبعا هناك أدوار كبيرة جدا، وهذه ردة فعل الناس يعني طبيعية على هذه الأجواء. أما من ناحية نفسية طبعا قصف في عدة مدن وعدة مواقع في أوكرانيا، من طبعا تقريبا هي الشرقية جنوبية وشمالية، وحتى في بعض المناطق الغربية قصف بدأ 5 صباحا، قصفت المواقع العسكرية والمطارات وبعض يعني المضادات الجوية أو القوى المضادة للجو يعني، وهكذا. وبعد ذلك بدأ mu ne soo demee itam ci almahallaat ghizaiya yi nga xam ne fi la ñuy jëndee lekk yeeg fi ñuy jëndee seen ravitaillement loolu foofu itam ay buxloo ak i ba ma xante ma nga fa bëri. nee na waaye nag foofu moom noonu la baaxoo woon ba jàmm di am, waaye bi ay amee itam nit ñi di jëndi seen i lekk dem di ko denc seen i kër, foofu tamit ay ba ma xante ki ak xat-xat loo dafay am. mu ne bu dee nag ci wàllu xasfu bi muy bombardement bi nga xam ne Turquie xawma Russie mi ngi koy bombardé Ukraine, nee na mi ngi tàmbali ci 5 heures fajar. nee na bombardement bi nag ci côté penku bi ak côté junub sharqi moo di sud bi féete penku, fa la bombardement yi ëppee, ak ci côté chimal bi muy nord bi ci réew ma. mu ne bombardement yooyu tamit yi nga xam ne moom la ñuy ciblé moo di aéroport yi la ñuy ciblé ak munasamat difaiya yi nga xam ne ñoom ñooy anti aérien yi dox seen diggante ak ñu mën a bombardé muy ñi nekk ci suuf tey daaneel roplaan yi ci kaw ngir dox seen diggante ak def seen liggéey. nee na place yooyu tamit ñi ngi koy bombardé. nee na itam dencukaayu armée yi nga xam ne moom la gouvernement bi def ci biir suuf itam gars yi ñu ngi koy jiima bombardé. kon daanaka bombardement bi maanaam taxagul mu bari ci population bi, waaye entre armée ak armée ñoom ñooy jëflante. بدأ محاولات اجتياح البري وحتى إنزال عن طريق يعني الجو. وخلال اليوم في عدة مناطق وعدة اتجاهات في أوكرانيا، يعني شرق وغرب، شرق عفوا، الشمال وجنوب، هناك معارك يعني. ماذا عن اقتراب المعارك من العاصمة كييف؟ في أي مناطق تركز بالتحديد؟ bi loolu jàllee itam mu ne armée Union soviétique bi ñoo ngi def ay pexe ci wetu penku bi, ci wetu suddu penku bi, ci wetu nooru penku bi, ndax bëgg a dugg si ci biir réew mi jëflante ak ñoom ci wàllu ñuy dox ci suuf. waaye foofa itam ay xeex ñoo fa am, waaye jiñax gu ñu foog gi nga xam ne yaakaar nañ ne jiñax nañu ko gaañi pour ñëw dugg si ba mën leen a neutraliser itam, loolu ay wax la waaye ab xeex moo fa am. léegi nag waa ji laajaat ko beneen laaj. سيد سيران. طبعا مناطق المعارك كبيرة ومع البرا، يعني مع القوات الروسية أو من قبل القوات الأوكرانية. طبعا هي غالبها في الشرق وفي جنوب. حتى هناك بعض القرى مسلمة قصفت، وهناك يعني شهداء، وهناك من مات من الشباب وقصف بيوتهم. يعني طبعا الأهداف كانت غير متوقعة، لأنه هذه أهداف وليست عسكرية وليس ذو يعني. waa ji laaj ko ne ko waaw xeex bi nga xam ne moom moo tàmbali ci suuf, xeex boobu naka la demee? mu ne ko waaw côté penku bi de ak junubu sharqi ak shimal sharqi ab xeex am na fa, waaye nag am na yeneen yu ñu ci seetlu yoo xam ne yaakaaroon nañ ne mënoon naa ñàkk, ndax dafa am ay dëkki kaw yoo xam ne ay dëkki jullit la ñuy yor seeni jàkk di julli. ñoom duñu ay soldaar, xeexuñu xuloowuñu, ña nga ca seeni tool, ña ngi ca seeni càmm, ña ngi ca seeni liggéey.
waaye dafa mel ni Union soviétique dafa dàkk dëkk yooyu di leen bombarder di rey ay nit foofu di rey jeunes yi fa nekk te ñooñu duñu ay soldats yoruñu ay ngànnaay xeexuñu mu ne loolu daal xaw na ko jaaxal li tax ñuy cité dëkk yi nga xam ne dëkk jullit la ñuy nekk ci biir Ukraine doon sax dëkk yoo xam ne ay dëkki kaw la ñu ne ci seeni liggéey ñu di leen bombarder ba di ca rey ay nit li ci Union soviétique jublu daal moom xaw na ko jaaxal. قيمة معينة غير هي السكنات العادية في القرى وقصفت. طبعا هناك أهداف لروسيا تعمل فوضى تخوف ناس والضغط على الحكومة الأوكرانية ويعني تحاول إسقاط الحكومة الأوكرانية بطريقة عمل الفوضى والخوف ويعني هذه الحالة. بالنسبة عاصمة كييف mu ne dëkk yooyu ñuy bombardé amul xiima bu demee noonu waaye gouvernement wu Union soviétique bi li mu bëgg mooy mu def désordre ak fawda ci réew mi pour jiima forcer gouvernement bi nga xam ne mooy gouvernement wu Ukraine bi ba mu bàyyi nguur gi waaye nee na moom gis na ci dëkk yu ñuy bombardé yoo xam ne gisu fa lu jar ñu di ko bombardé ndax du dëkk soldat yoruñu armée xeexuñu waaye dëkk yi ñuy bombardé nag teñ demee noonu di dëkk yoo xam ne gisu fa solo su tax ñu war koo bombardé yëpp ay dëkk yi jullit lañu. طبعا عاصمة كييف في السماء من فجر حتى إلى الآن نسمع أصوات الطائرات وربما هي صواريخ بعيدة المدى لأن هناك أخبار أنا بتابع في كييف موجودة ولكن طبعا اجتياح بري غير متوقف في فترة قريبة. هناك كانت محاولة حقيقية كبيرة وقوية محاولة إنزال على مطار قريب من كييف تقريبا ممكن 30 أو 40 حاولوا من طريق المروحيات سيطروا على هذا المطار حتى يسيطروا على المطار ثم ينزلوا جيش عن طريق الطائرات الجنود ولكن تم التصدي لهذه المحاولة. هناك يعني معارك كثيرة. mu ne ko amaan nag ci boori côté bi nga xam ne moom nga laaj ci wàllu Kiev muy capitale bi nee na démb gis nañu foofu ay roplaani guerre yoo xam ne naaw nañu tiim Kiev ñaareel ba itam sànni nañu ay missile longue distance yi ba ñu dal ci périphérie bi ci Kiev nee na itam am na benn aéroport boo xam ne ay para pour ñu xeex nangu aéroport bi mu ne aéroport bi li taxoon Union soviétique bëgg ko nangu mooy dafa bëggoon bu xeexee ba nangu ko man koo jël utiliser ko di fi wàcce roplaan yi mag yi ba mën a indi ay armée ak ay seeni gànnaay ci foo xam ne 40 kilomètres la dande capitale bi waaye nag ñooñu moom tàmm tasaddi la maanaam soldats yi Ukraine yi jàkkaarloo nañu ak ñoom ba dox seen diggante ak loola ba la ñu bëggoon amuñu ko maanaam jot ca aéroport ba mën faa wàcce ay bagages la ñu bëggoon ba tax ñu dafa wàcce ay soldats jaare leen ci ay parents waaye ñooñu moom tàmm tasaddi la maanaam ñoom daal ndàkku nañu leen ba lañ bëggoon amuñu ko. كثيرة تجري هنا وهناك في مناطق كثيرة يعني وأنا طبعا أريد أن فقط أنبه يعني أن هناك كثير من المعلومات غير الصحيحة. أنا أتابع مواقع إنترنت وبعض المواقع تتحدث بلغة عربية وحتى CNN يعني بالإنجليزي CNN وبعض التواصل الاجتماعي بعض يعني هذه كثير من المعلومات غير الصحيحة. يعني هناك فيديوهات بيحكوا انه هذا فيديو من كذا مكان مختلف او زمن مختلف او يعني هناك كثير فيجب ان تكون يعني نحن حذرين انه معلومات الان تنشر مقصودة معلومات مضللة وليست صحيحة كثيرة. mu ne am na ci nag ci ñi nga xam ne ñoo yore mahalla tawasulul ijtimaa yi mooy ñi yore internet bi
jokkoo bu ci wàllu mbooloo yi yore ay site internet di tas ay xibaar war nañoo tey ci seeni wax ndax bari na ci ñoo xam ne la ñuy wax maalumaat gayru saxiixa maanaam du ay maalumaat yoo xam ne dañoo leer. même am na sax ay télévision yu mag yu mel ni CNN mi làkk ci anglais la ñuy wax ci xibaar bokkut ak li nga xam ne moo am waaye dañuy wax xibaar yoo xam ne xibaar yuy réeral doomu aadama yi la waaye du xibaar yoo xam ne dafa tege ci yoon. nee na nag ci njëlbéen ko xam ci laaj bi ne ko dëgg la ay xeex yu bari am na ci biir ci kaw ci maanaam ci frontière réew mi ci diggante waa Ukraine ak waa Union soviétique waaye dëkk ba egsi ci yenn place yi ak ni nga xam ne noonu lañ koy waxee am na ci yoo xam ne dañ ko xoromal rek ak bugg a faral Union soviétique waaye demewut noonu ñu fàttali leen nag ne ki nga xam ne moo di Alioune Youf mii di wax moo nekk président wu mboolem fédération musulman yi nekk ci Ukraine te ca capitale ba lay waxee. كثيرة جدا يعني حقيقة. معلومات مضللة. هل تعتقد بأن هذا مقصود سيد عريفوف ليصب في صالح خانة أو في صالح طرف على حساب طرف؟ نعم طبعا هناك جهة روسية ويعني هم منذ سنوات يعملون على العالم العربي وعندهم قنوات روسية باللغة العربية وهم في ذلك طبعا أقوى بكثير من الأوكرانيا. نعم. وهم دائما يعني هي بروباغندا روسية فهناك مئات والله أعلم ربما آلاف من زي مسموه بوت يعني هم الشغالين في التواصل الاجتماعي. نعم. وينشرون أخبار غير صحيحة يعني أنه نجاحات روسيا نعم روسيا سيطرت على بعض المدن الصغيرة وخسرت بعض المدن. هناك عندهم خسائر كبيرة. bi loolu jàllee itam mu laaj ko ne ko xibaar yooyu nga xam ne moom la ñuy joxe kon ay xibaar yu foo da cee nekk mu ne ko waaw ay xibaar yi foo koy nekk na ci ndax li tax ay xibaar yi foo nekk na ci Russie yi borom doole la ñaareel ba dugg na ci réewi arab yu bari ñetteel ba am na ay site internet yoo xam ne ay nit leen yore ci biir réewi arab yi te muy site internet yoo xam ne Union soviétique ñoo leen moom nga xam ne dañuy def propagande ci arab ba nga xam ne fàbbi nañu nit ñu bëri ñaareel ba itam ñooñu nga xam ne ñoo yore site internet yi arab yooyu tey jàppale Union soviétique dañuy joxe ay xibaar yoo xam ne la nekk ca xibaar ya dara du ca dëgg di wax ay ndam yuñ ne Union soviétique def na ko te fekk ndam yooyu Union soviétique defagu ko ci biir Ukraine te nee na li mujj wax mooy Union soviétique dëgg la ñun am nañu ay perte yu bëri ci suñ côté waaye ñoom tamit perte nañu lu bëri yàqal nañu leen lu bëri ci seen côté waaye li ñuy wax moom dañuy wax yàq gi ñu yàq ci Ukraine te ñoom la ñu yàqule ci biir Ukraine duñ ko wax. كبيرة في الجو على الأرض من الجنود والمدرعات والضبابات ما هي ابرز الخسائر اذا سيد عريفوف بالنسبه للجانب الروسي في هذه الحرب التي بدات يعني الان هناك حرب اعلاميه ولا احد يعطي معلومات دقيقه فنحن يعني نحاول يعني بمقارنات يعني تدقيق من بعض الناس الذين متواجدين في المدن التي او مناطق التي فيها تجري الصراع نحاول ندقق المعلومات لأن هناك كثير من المعلومات متضاربة ومتناقضة يعني حتى الآن هناك أكيد يعني هناك عشرات وعشرات من الضبابات دمرت هناك ممكن مئات من الجنود الروس قتلوا طبعا هناك يعني في حدود 10 طائرات والمروحيات أسقطت وطبعا هذا من جانب أوكرانيا كذلك هناك waaw nee na waa ji daf ko gën a làbbali laaj bi ne ko kon dafa am ñoo xam ne dañuy wax ay wax yoo xam ne bu mu ne ko loolu am mooy li am dafa am ñoo xam ne dañuy wax xibaar yoo xam ne bokkul ak li nga xam ne moo am ndax nee na Union soviétique bu dee ci jaww ji am nañ ay perte yu bëri bu dee ci suuf si ñuy dox am nañ ay perte yu bëri bu fekkente ni ci ay sorte de combat yi tamit am nañu ay perte yu bëri
ndax li ñu leen yàqal ci ay chars de combat ay dizaine de chars de combat yoo xam ne yàqal nañ leen ko. li ñu deele itam ci ay centaine de reyal nañ leen ko ci ay militaire ñaareel ba itam lu mat ay fukk ak nangam ci ay roplaan ak ay hélicoptère daaneel nañ ko ci ñoom. te nee na loolu maa ngi ko jëli ci xibaar yu wér yoo xam ne ñi ñu taxawal ci wàllu fédération islamique yi te nekk ca fa xeex ba di amee directement ñoom ñoo ma ko yónnee ci ay film ak ay xew-xew. te nee na bi ma dégloo yeneen ñi ci des ay axbaar mutadaari balaa gis ndax ñii di ay jullit nekk ci biir Ukraine te di ma indil ay xibaar li ñu ma indil bokkut ak ñi faral Union soviétique la nga xam ne moom la ñu indi. mu ne kon nañu teelu ci xibaar yi ndax xibaar yi am na ci yoo xam ne teguwul ci yoon. ba léegi ñu fàttali leen ne leen kii wax nii mooy président wu fédération islamique yi nekk ci Ukraine te ma nga ca capitale ba. هناك خسائر لأنه في الصبح فجرا هم ضربوا المضادات الجوية وضربوا مواقع عسكرية ومخازن ومطارات. طبعا هناك خسائر من طرفين، يعني هناك بعض المدن هم سيطروا يعني في الجنوب والشرق، ولكن سيطروا هي كانت أنا أتوقع مقصودة لأنه ما كانت أي مقاومة. يعني هناك تخطيطات معينة دفاعية، يعني لأن أوكرانيا دولة كبيرة جدا، هناك أكثر من آلاف كيلومترات من الحدود مع روسيا. li mu mujj a wax ci laaj bi da ko wax ne waaw dañuy wax ne am na ay dëkk yoo xam ne Union soviétique da koo jël ci Ukraine. mu ne ko waaw loolu lu am la waaye dëkk yi nga xam ne Union soviétique daf koo jël ci Ukraine ci frontière bi. frontière Ukraine ak Union soviétique dafa yaatu goo xam ne mu ne su ko misaal boole ko ak frontière Biélorussie te itam foofa Union soviétique dafay jaaree. dëkk yi nga xam ne ñoom la Union soviétique jël ci Ukraine ay dëkk la yoo xam ne dañoo ñëw fekk ñu fay soldat dañoo dugg rek noonu daal di ko jël ne léegi jël nañu ko. waaye nee na dëkk yi nga xam ne fi la soldat yi campé dëkk yooyu mënuñu ko jël. mu ne même sax am na ci dëkk yoo xam ne jëloon nañu ko muy dëkk yoo xam ne bañ koy jël ay civil la fa nekk waaye fekkuñu fa soldat yi te mujj na gaa yi fekk leen fa bañ jàppantee mujj na ñu ñàkkaat dëkk yooyu ñoom waa Union soviétique. mu ne terewul nag ñun am nañ ay pertes yu bëri ndax nee na suñu anti aériennes yi am na yuñ ci bombardé, suñu magasin yi ñuy denc suñu armée am na yuñ ci bombardé, am na itam lenn ci ay mataaraat maanaam ay aéroport yoo xam ne aéroport yi soldat la yu ñu bombardé. waaye nee na daal perte bi moom ci diggante ñaari camp yëpp la am, waaye dékkul ci benn camp rek. Ukraine gañeegul Union soviétique ba def ko jaloore yi ñuy coow, Union soviétique gañeegul Ukraine ba def ko jaloore yi ñuy coow, ndax benn mataar lañ bëggoon a jël muy benn aéroport boo xam ne 40 kilomètres la soree capitale bi, doon fa wàcce ay parents te ñooña moom waxatuñu leen, te itam lañ bëggoon amuñu ko te jàpp nañ ci ñoom ay prison. ñaareel ba itam maanaam jëlaat nañu aéroport boobu ci ña ko doon bëgg a jël te nekkoon ñu wàcce foofa ay parents. waa ji daal ku neutre la ci ni muy waxee, nee daal ñaari wàll yëpp benn wàll bu ci nekk am na lu la gaar. guerre nag noonu la, guerre moom nit ay góor yi nga àbb seeni fetal te fas yéene jëflanteeg yow, loo ñëw rek ñu yëkkati seeni loxo jox la nga daal di jàpp yóbbu. yal na yàlla tënk ci sellal loolu. moom lañ tëjee xibaar yi ñu doon def démb. Ali Yoff mii nag moom ma nga ci biir capitale ba di Ukraine, te moo di président wu fédération musulman yi nekk ci Ukraine yëpp, moom moo doon joxe ay xalaatam ak yëglim. bismillahi rrahmani rrahim. Yaasiin wal qur'aanil hakiim.